ñu ngi sant yàlla sant bi yàlla màggaayam di ko sant bi yàlla kawe di julli di sëlmal ci suñu sang sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoom ak saxaabaam ginnaaw loolu yow nga ko jullit maa ngi lay di fàttali sama bopp ñu déglu waxi Xusayfa kenn la woon ci ñi àndoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi mas naa wax ne ab jullit du doyadal boppam nee na ñu ne ko ab jullit nan lay doyadal boppam mun a day dugg ci lu mun ba am ca gàcc te lislaam ci boppam dafa yar ab jullit ci sàmmal ko tàddangay boppam ak teraangaam maanaam sàmm ko ci biir ay dëkkandoom sàmm ko ci ay biir boppam maanaam ab jullit bëggut muy tey boppam ci loo xam ne day xotti teraangaam wala warmaam wala muy gàccal ak famille wala muy gàccal ak njabootam te ñàkk du gàccal ndax dogalu suñu borom la ci am jàll te yàlla dogal na sax suñu yonent bi nga xam ne mooy xayru xalq mooy ab xaru naas moo gënoon a ñàkk ci nit ñi ay saxaabam sax moo ko ëppoon sëkk daana am juróom benn fan yoo xam ne waa këram duñ toggaay lu ñu am rek dañuy jëfandikoo te teewul te mu gërëm loolu lool moom waa këram te moom la yàlla yónni moom la yàlla jox doole borom alal yëpp mu di gis kon nag yow jullit su fekkee am nga kàttan moom roy bi xam bu baax loolu mooy li gën soo ko mënul man ngaa ren da nga am foofa xaw ma ne boo amee am kuy bu baax wala buñ kàpp wala bu jigéen wala kuy bëy wala buñ kàpp wala bu jigéen bëy booba lay àgg ca giréem waaye dafa ci sa kàttan yow ak sa man rek soo ko mënee ngir def sunu si mën nga ko def waaye soo demee bañ natt ci te mu wóor na ne yow nii sa kàttan matewu ko te boo lebee sax mën naa am bu jàllee rek nga taw ak seen njaboot te mën naa am sax sa dépense nga yor mu warwal bu jàllee sax xamoo fooy jëlee dépense lépp loo xam ne mënu ko fay képp koo xam ne loolu dal na la maanaam tabaski bi wàcc na la bu tollee te bis ko rek xeesal sa kilo yi la wala yu soxla la mën a toog loolu sax am na ci umma islamique waa Istanbul ñu am at mu jot dañu rey ay nag yu bari bu ci Afrique di ko jox fokkaraaw yi nga xam ne mënuñoo am tabaski te am na ci yoo xam ne daan accès ci daara tubaab yi waaw ñu nekk ba Istanbul yëg ne jullit ñi am nañu tële yoo xam ne mënuñu sax am ay kilo yu ndawal yoo xam ne moom lañu jëfandikoo ci bisu Iid loolu de bu ko ay jullit defee ba jóg ci réew ba àgg ci réew yu toll nii ñu nekk réew moomu day ñoom itam am nañ seen responsabilité bu baax ci loolu kon nag koo xam ne yàlla dogal na amoo kattan ci loolu bu la jaralee ngay lekk ginnaaw suba ñu di la taxawal sa biir njaboot day dépense baax la ñu di la fay ko bor maanaam jëndal say kilo yi dawal yow pàgg te jàpp ci yàlla te wéru si moom te xam ne loolu wéetoo ci yàlla ñu bari yéen a ko bokk te yàlla la neex te am na borom xam-xam bu am xekk ma nee na nit ci boppam bu bëggee nit yi day fekk fa ko yàlla yem loo mu jëf fa ko yàlla yem loo mu jëf kon nag sàmm sa teraanga ak sa ngor ci sa biiru njaboot yar sa njaboot ba loo am ñu mën cay jàpp loolu mooy liggéey bi waaye du góorgóorlu lu nit ñi def nga def ko day def du loolu dafay yar sa njaboot ba loo am ñu mën cay jàpp te jullit ñi àgg nañ ci jamono bu jafe boo xam ne nit ñu muy ngorom ñu jàppal su yàggee jamono yoo xam ne ñi am doole am wërsëg yërëmul ñi tamit am mbokk mënta ñuuru si mbokkam ku woomal te dëkkal ñu ñàkk amul yitte nemm ko leen nga xam am nañu aajo bal ay buntam sax mënta fu ñu biir commerçant yi nga xam ne dañuy jaay ak ñuy lijjanti alal ku ñu ne sa poos moo la ñor client bu ñëw doole bu ñu woon ci yow sax nga mën a liggéeyal yàlla ci moom wàññi ko sax xalaatoo ku ne rek sa njëriñ bopp wala taw ñu bu ñu àggee ci jamono ñu mel noonu ak ñu leen di wéeru ci yàlla te def ko muy doy mu doy sëkk ci moom wala ku mën a doon mu fexe ba tàggat boppam tàggat njabootam ci jaamu yàlla ak di ko ñaan ak doy lu lépp lu ko defal yàlla kat jege na ak jullit te bu ko wooyee wuyu kon yow jullit bi na nga yokk sa pastéef sa diggante sa borom di ko jaamu te sàllal sa borom digganteem ak jaam bi ko war a jaamu te doy loo ko te sant ko ci lépp lu mu def
na nga xam ne nag boo doyloo li la yàlla defal nga xam ne yàlla moom lépp lu mu nangu ci ab jaamam ne dana ko am kenn mu tuteem ak si moom bu boobaa du nga kenn ku yàlla dogal mu mën laa jox dañ cee sant yàlla ku yàlla dogal mënu laa jox nga xam ne yàlla moo dogal sa wërsëg ci moom ngi wéeru ci yàlla bi la bind ndax yàlla bi la moom te mën laa jox bu la xañee ku ko neexatu mën na la xañee kon nag nangu dogal bi yàlla mooy li gën a sedd ci jamono ji mooy li gën a baax ci ab nit moo gën a noppal kon yàlla tàggat ñu bañ nangu dogal bi yàlla te doy lépp lu yàlla def ci ñun mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diine lislaam bi diine yërmande la diine jàppandal la diine dimbalante la te lislaam dafa bokk ci li gën a mën a fajal doomi aadama ay aajo bari waa na ñoo xam ne bañ dugg ci lislaam boo résoudre seen problème yi am yëpp loolu doy na ci rek bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Màkka dem Médine Yonent bi daa boole saxaaba bu dëkk Màkka ak ku dëkk Médine julliti Màkka yi ak Médine yi par ñaar ñu séddoo seeni alal séddoo seeni soxna séddoo seeni kër ba ci seeni jaayukaay kenn ku ne def sa bopp sa bopp ruuxul islam boobu daal di dekkiwaat ci biir jullit ñi maanaam seen matière daal di taxaw seen gëm yàlla yokk kenn ku nekk yëngatu ci marché ba yàlla barkeel ay jullit saa yi boole seen bopp di dimbalante ci wàllu yàlla di dimbalante ci wàllu adduna seen lépp a yokk te l'islam ci boppam dafa jël joxe sa alal di ko jox ci yoonu yàlla da ko def muy ci bunti yi gën a baax ci l'islam tey dafa bokk ci laal yi laabal bakkaru nit fi ne nit kiy joxe da lay wóor la mu ci ñam da lay wóor la mu ci nit nag da lay wóor la mu ci nit mboolem loo xam ne mooy xañ am bokk nit ndax ñàkk joxe ñëpp ko mën a yoral ñàkk joxe nit ku nekk du joxe moom amul benn ci bokk mën a seeral ndax man nga ne daay ñaan nga ne daa may man nga ñam jëf ci man nga ne daal dama bañ lu bon lu demal nga koo seeral sa bopp waaye kuy joxe nag maanaam ak a baax rek nii nii nga baax rek nii moo tax kon day laal xol nit kuy jox rek day laal xol ba ci loolu mooy njëriñ nit ñi ci moom dafa bokk ci ñi nit war a bëgg ndax yàlla ci boppam dafa wax ne mbindeef yi du jege ne man yàlla pour ma tànn ci kenn bëgg ko di seen i seen i wax day def kéem laa yërëm ñi ngeen yërëm sama njaboot ci loolu laa leen di bëgg fi nag nekk am xaj ci yàlla du ay bëri jullit ba ay wax waaye yërëm ñi ngeen yërëm jullit ñi ci ngay ànd wàcc wàcc yàlla kon nag loo baax te amuloo benn njëriñ ak jullit na nga wóor na la sor yàlla te suñu borom wax na jullit ñi ne leen waaw lan moo leen dal ba mu leen jël si yàlla def ko ci yàlla yow waxaat leen fi maanaam ne ko tey ngeen jël li ngeen am jox ko li ma leen jox dama koy ànd rek bis mën naa ñëw ngeen faaw bàyyi ko bis mën naa ñëw ngeen ñàkk fi ngeen cee def lu baax bu wóor ci yoon yàlla jaam yàlla yi l'islam day dafa dëgëral joxe ak jàppalante te bokk na ci liy dëgëral famille di tasaare ak bëggante di joxe ak miinam di xaña ak tàqale ko muy yërëmante ci biir famille maanaam di mag yi doonee ay kër yu mag ay jarbaat ak dooyu bàyyi nekk ci génn kër ci la doole gënoon a bari ci la jaar ëppoon ci la ñu mën ëppoon ci la ñuy gënoon mën sa mbal waaye biñ demee bañ tàqale ko benn par benn ci la ñëpp nekk ci ay jafe ñëpp nekk ci ay xat-xat kenn mu tëniwul sa morom ku am di noonu ñëpp ku ñàkk ñëpp dina daw yooyu nag bu fekkoon ne dellu si waat nañ dimbalante ci biir famille yi dimbalante ci biir jullit yi kon tàggale ko dina jeex sàcc bi dina jeex violence bi dina jeex banditisme day jeex maanaam nit koo xam ne lu mën a amee alal rek wute ko noonu day jeex waaye nit dana àgg foo xam ne bañatul dara ginnaaw amul sës na ku sës rek moom amul dara lu lijjanti kon nag loolu yi nañ ci delluwaat ginnaaw bu baax te jël suñu alal yi wut ci yàlla Ibn Mas'ud nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg yàlla yërëm la da ngay yërëm ñi nekk ci kaw suuf te nit a ngi yor alalam yar boppam lool mën naa am sax ay alalam jooju yi mën na caa def lu ci war a def te yi de la doon dox diggante ak yàlla mën ko jégal mën ko yërëm mooy gerte gi muy gerte bi néew doole ñi dina jàpp ci yàlla yàlla di ko kàffaar ay ñaaw ci moom ak bakkaar waaye yor sa alal di def la nga bëgg a def war ginnaaw ñëpp ah boo amee sa diggante sa borom loo xam ne des na aw nit yi amoon nga buntu bu gaaw a ci yàlla defal la si ñëw def mooy nga yërëm tamit yonent bi saa su ne yërëm leen yàlla yërëm leen di leen baal yàlla baal leen
sallallahu alayhi wa sallam day suñu borom moo wax te loolu kon xadiisul kursi lay doon suñu borom moo ne ku bëgg yërmande